Après l'économie, nous avons le plaisir ce soir de parler du capital humain. L'économiste prix Nobel de la paix, Joseph Schumpeter, disait en substance qu'une économie en développement, c'est une économie où il y a une prise en charge correcte des coûts sociaux de l'homme. J'y ajouterai la lutte contre la pauvreté, l'inclusion, l'équité et l'égalité de chance. Une politique de cohésion est également un atout certain, notamment par la protection sociale et l'assurance chômage, pour éviter, comme qui dirait, d'accroître les naufragés de la société. Pour la jeunesse, il faut une politique adaptée au contexte et aux besoins, ainsi qu'aux attentes des jeunes. L'emploi reste alors le meilleur moyen de lutter contre la pauvreté et il faut y ajouter l'autonomisation des femmes et la prise en charge des personnes qui souffrent d'handicap, notamment en termes d'éducation, d'emploi, d'apprentissage et de formation professionnelle, mais aussi de pouvoir assurer leur mobilité dans tous les lieux accueillants du public. Le secteur de la santé est aussi une priorité dans la prise en charge du capital humain. Pour cela, il nous faut développer des hôpitaux de proximité, de mini-hôpitaux avec la couverture de toutes les maladies possibles et à côté, qu'on puisse aménager des centres d'urgence en 24 heures. L'accès universel à l'eau, à l'électricité est une priorité, tout comme l'assainissement. Ainsi, le Sénégal a tout intérêt à agrandir le spectre de la politique d'assainissement qui a concerné les 10 villes pilotes. Un trait essentiel dans la vie de l'homme, c'est la culture. Le président Senghor disait qu'elle est au début, à la fin de tout développement. Nous tenons à rendre au Sénégal son rayonnement d'antan avec une approche contemporaine, avec des industries culturelles créatives qui concernent à la fois le cinéma, le théâtre, la poésie et beaucoup d'autres activités culturelles. Enfin, le sport. Le sport doit être développé, mais doit s'appuyer sur des infrastructures suffisantes et la pratique massive de cette discipline. Bonsoir et merci de votre attention. dëkk bi dëkk sous-développement la ñi jàng bariwuñu ñi am chance jàng bariwuñu te li tax ñu jàng mooy ñi nga xam ne amuñu chance jàng ba pare lu ñu jënd lempo ngi ci lempo yooyu nag moom la gouvernement bi dajale fay ci jàngalekat yi tabax ci école yi ñun ñu jàng ci kon tey bu ñu leen fàttee yéen bañ leen a jàppale loolu ku ko def li tubaab di wax égoïsme maanaam sa bopp rek nga seet kon engagement social dafa am solo engagement social nag du politique kese boo duggee ci politique nag mooy da nga bëgg a am engagement social bu gën a yaatu dëkk bi bari nay jafe-jafe benn bi ci gën a am solo mooy yoon yi bariwul te itam chef lieu de commune yi kese moo am ay centre de santé ak fu ñuy fajoo gox-goxaan yi àll bi nit ñaa ngi fi dund te amuñu fu ñuy fajoo te santé droit la li ñu demee assemblée nationale di voter dafa am droit à la santé maanaam ku nekk dañ la war a mën a faj bu mucc ayib du rek nga ñëw ñu xaw laa def ni mercurochrome daal lay dugalal benn affaire taf yëngal déedéet comme li am ci suñu centre de santé yi da ngay dugg du am sax garab loolu du droit à la santé droit à la santé mooy ki nga xam ne dafa war a def dialyse du dem ba Dakar du dem ba Kaolack mais ci département bi war na am centre de dialyse budget Sénégal war nañoo def des institutions de santé témoins yoo xam ne maladie yi gën a metti département bu nekk day am institution yoo xam ne mën nañ ko faj loolu nag li koy indi mooy ngeen am assemblée nationale ñu leen fay représenter ñu xam lan mooy état xam lan mooy finance xam lan mooy doomu aadama yi lan lañ soxla bu ko defee ñu mën ko wax mu leer comme ni mu leen ko waxee ñooñu waruñoo jàngalu wala liirlu loi dañoo war a mën a liiral seen bopp loi ndax kat loi du liir kese mais da ngaa war a jàng ba xam fan la adduna bi toll adduna bi foofu la toll ci mbirum santé dafa war a am ay infrastructure témoin ci département yu nekk Sénégal te loolu budget bi la ñu war a jël def ko fi mu soxlaa maanaam fi farata nekkee. na ko ñëpp dégg xam ne
docteur Abdoulaye Niane kii moom moo war a relever le défi lépp loo xam ne jaaxle la ci wàllu santé lépp loo xam ne jaaxle la ci wàllu yoon lépp loo xam ne jaaxle la ci wàllu ndox waaye lépp loo xam ne la jaaxle la ci wàllu accès au crédit moom mii da ciy taxaw moom bu dara xewul acteur de développement bu mag. asalaamaaleykum waa Mbour tey kër goo ci dem jigéen ñi ñoo ko yor ñoom ñooy daan seen doole di xëy fajar di dugg ci marché yi di dem ci garage yi di def lu nekk pour am lu dépense bu ñu yóbbu ca kër ga ñu taal añ dundal njaboot gi. moo tax lu ñu leen gërëm doyul lu ñu leen defal doyul. jeune Sénégal yi gis naa ni ngeen bëggee liggéey pour teral seeni waajur ma bëggoon man mii seen mag ñëw taxaw seen wet jàppale leen pour ñu mën a taxawal jàppale suñu jigéen ñi jàppale suñu yaay yi. donc tey ñu jël méthode bi ñu jël financer ay jigéen pour que li ñuy produire ñu mën ko jaayaat am ci koom mënal seen bopp fajal seen bopp. lii ñuy def nii il faut ñu indi une stratégie nguur gi télé la ñu def bu ñu téléwul woon danañ xam ne lii moom mooy avenir u Sénégal. li ñuy wax en anglais le small business. petite et moyenne entreprise yi ñoom ñooy yor réew. nappkat yi man samay maam ay nappkat lañ ma bokk ak yéen lii bokk ak yéen nakar yi ñu am ci géej gi. te ñaan yàlla bu ñu yàlla joxee majorité lii ñuy wax accords yi lii ñuy wax contraintes yi ngeen di am ci géej gi ñu fexe ba teggil leen ko ba nga xamante ne di ngeen retrouver seen dignité humaine la géej gi meloon démb ak barkaati démb nga xam ne moo ñu doon teral ñu delloo leen ko ba mu mot sëkk. leneen li ci topp mooy sunu rakk yi nga xamante ne ñooy dee ci géej gi loolu di tiis di naqar bu metti bu ma metti ndax man damay tukki di dem ci réew yu bëri di fa entreprendre am fay entreprise ma gis ni fa sénégalais yi di sonne ma bëggoon tamit bu ñu yàlla joxee majorité ñu fexe jël suñu priorité jox ko ndaw yi fexe bañ am liggéey pour mën a toog fii parce que bitim réew métti na pour nga tekki fa day métti surtout léegi jii. kii def ma investir def ma tête de liste départementale. xaw ma dara ci politique maak moom ñoo ci xaw a yem man ingénieur laa liggéey laa xam ni moom ci loolu la ñu nampal. route bi mu koy defar tubaab bi ko yoroon ci sama département la bokk. Ecotra ba ma nekk ñuy 2000 emplois yoo xamante ne yi Ecotra donc presque 36 nationalités yu bokkul la nga fa. président Ablaye Sylla mooy employé ay tubaab idée mooy ñun ñiy jóge fii di jël gaal yi di ci dee di dem wuti tubaab yi jël gaal yi dee wut si ñun. ba pare dajale ñun ñi ñuy investir ñëpp nañu parce que ñun ñëpp ñi ñu investir bari na si ñoo xamante ne yi moom moo leen di fay salaire soxlawuñu salaire député yi. fonds politique la loo xamante ne lii dañ koy fayeeku delloowaat ko ci population yi ci groupement des familles. loolu la ñu sant du ma xam su ma falu woon tey sama salaire fan lay dem parce que moo ci moom lay dem ndax ci jigéen ñi lay delluwaat ak xale yi. la may fay laay dunde te doy na ma. bi nag compliqué wut dëkk baa ngi nii nit ñaa ngi nii ku ñemee da ngay génn dox ak sa tànk ànd ak doomu aadama yi wax ak nit ñi ndax ñi fi daje amu ci kenn koo xamante ni neexal nañ ne ngir nga ñëw fi dañ leen a woo ci bëgg dëkk bi dañ leen a woo ci teg ay programme yu leer pour jàppale askan wi ba jafe-jafe yi ñuy dund mu wàññeeku. gis nañu ne situation économique gu Sénégal ci juróom-benni weer yi gis nañu secteur yu bëri. maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu sénégalais yi ne ci biir réew mi ak bitim réew maa ngi tudd Amadou Touba Niane commissaire aux enquêtes économiques président wu parti bii ñuy wax mouvement politique et citoyen wax jëf nga xam ne Garab ADS moo ko investir ci biir élection yi tey nag ma bëgg a waxtaan ak yéen ci mbirum daara nag bu ma ko dee wax système éducatif bu Sénégal moo tax ma indi ko dañuy faral di wax ni démocratie moom ordre juste lay tabax maanaam justice sociale ñeneen ñi di ko wooye équité nu gis nag ni alquran wàccuwaay wi nga xamante ne dañ ko war a jox dafa des ci biir système éducatif bi ci jamonoy tubaab yi sax éducation musulmane non formelle lañ koy wooyee te loolu jàpp nañ ni dañ ko war a weesu
tey jii sénégalais yi dañoo am maruutar ci yóbbu seeni doom ci ay internat ak daara traditionnel ñu mokkal balaa ñuy jàngi école ñu gis ni daara yi dafay gën di yokku internat yi di gën di yokku population bi nekk ci daara yi di gën di yokku statistiques yi wane ko charge yi it di gën a yokku seeni nekkuwaay it war ñoo soxal formation wu ñay jàngale foofu war ñoo soxal hygiène bi war ñoo soxal muy salubrité bi seen santé wu gone yooyu aussi war ñoo soxal loolee nag tax na ñuy samp benn laaj mooy ban lan mooy paarub daara ci budget bu Sénégal depuis indépendance ba léegi te laaj boobu buñ ko sampee daanaka dañuy gis ni tontu bi du am solo kon mu mel ni nit ñi seenu nekkin ci seen daara ci biir daara état daf cee dese dugal loxoom. beneen laaj bi mooy ñooñu buñ génnee nan la système éducatif bi di def ak ñoom ba ñu am insertion boo xam ne daañu mën a def primaire ñetti at door a wéyal seen cycle normal nga xam ne duñu leen wax li ñu leen faral di wax ne leen dañoo âgé. tey dëkk bu mel ni Touba boo ko xoolee ëpp na 2 junni daara muy 170 000 personnes yoo xam ne ñu ngi ci daara tey Dakar ëpp na junni daara Kaolack bari leen na lool daara Thiès noonu Saint-Louis noonu Sédhiou noonu ak daanaka fépp ci réew mi waaye problématique bi posé wu mooy problématique bi seen insertion ci système éducatif bi. nu bëggoon nag bu ñu yeggee assemblée nationale ñu fexe liggéey ci statut daara ba mu leer naññ fexe décomplexe suñu relation ak daara fexe it ba xale yooyu nga xam ne ñooy njàng moomu nga xam ne ëllëg ñoom seen capacité de mémorisation yegg na foo xam ne du jéggi dayoo la ëllëg ñu mën a am insertion boo xam ne 2 at rek la ñuy def ci primaire loolu digge nañu ni wax jëf digge na ni dana porter proposition de loi boobu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ki ko ne Serigne Modou Bousso Dieng xam ni doomu daara la xam ni ci këru diine la dëkk. Nous nous engageons encore une fois pour vous dire, une fois à l'Assemblée nationale, nous allons proposer une loi boo xamante ni dafay protéger nos chefs religieux. Parce que gis nañ ni am nañ fi ay doomu aadama yoo xam ni dañuy nekk fa ñu nekk di yàq loo xamante ni sunu kër diine yi di ko yàq sunu sëriñ si di ko leen wax lu ñaaw ba pare kenn du ko faj kenn du leen wax dara. ñun de bis bu ñu yàlla yóbboo Assemblée nationale notre premier combat c'est de proposer une loi qui va protéger nos chefs religieux. Mais mieux, bis bu ñu yàlla yóbboo Assemblée nationale nous allons encore proposer des lois concernant aujourd'hui le travail des jeunes. tey jii xale yi jàng nañu am nañu ay diplômes mais boo xoolee tey li ñuy def mooy dawal Jakarta li ñuy def mooy nekk ci yeneen yoo xamante sax ndaka su dul noonu parce que tout simplement amuñu liggéey wala tout simplement dañ leen di defloo stage ñu def 1 an 2 ans ñu libéré leen dootuñu am lu ñu def ñuy nekk di taxawàllu. On va proposer une loi boo xamante ni à l'Assemblée nationale les jeunes yoo xamante ni dañ leen a defal li nga xamante ni mooy CDD maanaam contrat à durée déterminée c'est-à-dire que boo defee 1 an nga defaat 2 ans dañ laa war a defal ce qu'on appelle un CDI, un contrat à durée indéterminée. Je pense que c'est ça. Nous, notre combat, c'est ça. Mais mieux, qui connaît Tivaouane, c'est que Tivaouane est aujourd'hui le hub minier du Sénégal. Toutes les grandes entreprises, tey jii ñu ngi fii dans le département de Tivaouane. ICS mi ngi fii, GCO mi ngi fii, les centrales électriques, tey jii ñëpp ñu ngi dans le département de Tivaouane. Nous allons proposer encore une loi qui va aller dans le sens d'instituer ce qu'on appelle la RSE, la responsabilité sociétale des entreprises. Parce que loolu dafa war a nekk aujourd'hui une loi qui va permettre à ces entreprises-là ñu xam ne suñu implanté woo ci dëkk dañoo war a jël xale yi ñu liggéey mais mieux dañoo war a am un environnement sain pour mën a jàppale les populations qui gravitent autour de ces entreprises. lii ñetti wër yi garabu yoo la garabu yoo parce que Sénégal dafa am benn yoo bu tudd Ousmane Sonko boo xam ne mi ngi fépp lëjle di attaquer nit ñi di dal ci kaw nit ñi garabu yoo baa ngi nii